أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. bokki daara ji noo ngi nuyu bokki taalibi yépp di leen siyaar di leen ndokkeel bu baax ci weeru màgg wi dugg si di weeru Ramadan wi, tey ñaan yàlla ci ak mbaaxam mu kàttanal nu dimbalu nu ban man koo taxawe ci na mu gëne ak na mu ko bëgge te mu nangul nu lépp. Gannaaw loolu ñu ñëw ci jataay yéen daa amal ci koor gi, muy xadis yi nga xam ne daanañ ko def di ko firi ci koor gi, muy xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Koor ren gi nag mu mel ne yenn ci bokki taalibe sàkk woon nu jël rek ñeent fukki xadis yi nga xam ne borom Tuuba moo ko dajale woon tudde ko nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar. yooyu lañ bëgg a jël ren, jël xadis yi ci nekk nu bokk xam nag ne dajale ñeent fukki xadis lu gaa yu baax yi fonkoon la, lu yàgg ci lislaam la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa am lum ci waxoon. daa waxoon ne man xafida ala ummati 40 xadisan min amri diiniha ba'athahu llahu yawma alqiyaama min zumrati alfuqaha wal ulama. ne ku sàmmal sama xeet wi ñeent fukki xadis ci seen mbiri diine, maanaam nga sàmm ko mooy nga génne ko toxal ko jëme ko ci xeet wi xam ko. suñ borom dana la bu lay dekkil bis penc mbooloom boroom xam-xam yi la lay dugal, nga dugg ca mbooloom boroom xam-xam yi. loolu mooy benn riwaaya, waaye xadis bi dafa am riwaaya yu bari. wa fi riwaaya am na benn riwaaya boo xam ne wax ba'athahu llahu faqihan aliman, suñ borom daf koy dekkil mu doon ku dégg fiq ku bari xam-xam. am beneen riwaaya bu Abu Darda nettali ne wa kuntu yawma alqiyamati shafihan wa shahidan, yonte bi ne bu ëllëgee bis penc day maa koy ràmmu te it maa koy seereel jëf ju màgg jooju mu jëf. riwaaya Ibnu Mas'ud da koo nettalee ne yonte bi da caa dolli ne bu ëllëgee dañ koy wax ne ko udduxul min abwaabil jannati shi'ta, bunti àjjana yi xoolal bunt bu la ci neex nga jaare fa dugg aljanna. Ibnu Umar moom daf ko nettalee ci riwaayam ne kutiba fi zumrati ulama wa xushira fi zumrati shuhada, yàlla daf koy bind mu bokk ci bu ëllëgee ci mbooloom boroom xam-xam ya, da koy dekkil tamit pang ko mu bokk ca mbooloom shuhada ña dee ci xare. loolu mooy riwaayaatu xadis boobu. loolu nag tax nag loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci daraja ju kawe jooju tax boroom xam-xam lislaam yi ak gaa yu baax yi, kilifa yu mag yi mag fonkoon lool di taalif ñeent fukki xadis di ko génne mu jëm ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ku ñu wax Abdullahi ibnul Mubarak moom bokk na ci ñi ko njëkk a def. Muhammad ibnu Aslam at-Tuusi def na ko, Alxasan ibnu Sufyaan an-Nisaa'i def na ko, Abu Bakar al-Ajuri def na ko, Abu Bakar ibnu Ibrahim al-Asfahani def na ko, ad-Daaraqutni def na ko, Abu Nuaym al-Asfahani def na ko, al-Bayhaqi, al-Imam an-Nawawi moom ñeent fukki xadisam daanaka moo gën a siiw ci suñu wet gi. Ibnu Daqiq al-Iid moom it def na ko, Ibnu Rajab al-Hanbali, Ibnu Hajar al-Asqalani ak ñeneen ñu bare ci gaañu baax ñi ci kilifa yu màgg yi def nañ lii, taalif ñeent fukki xadis. sunu sëriñ nag di borom Tuuba bii mooy ñeent fukki xadisam moom yi mu dajale. kon bismillah nu dugg ci téere bi rek. sëñ bi daa tàmbalee bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. teg ci alhamdulillahi alladi manna ala ummati almuxtaari bi wassalaatu wassalaamu alayhi bi alihi wa sahbihi.
tàmbale bismillahi rahmaani rahim teg ci julli ci yonente bi teg ci sant yàlla tegaat ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci amma baad fa haadihi nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar jamaaha xaadimuhu fi safar musalliyan maxa taslimin alayhi fi safari wal xadar sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man yaqtafi fi ahwalihi wa hiya ahadisu sihah muntaxabat min jawahiri lafzihi jaxlaha allahu saadata kulli man atqanaha bi xifzihi sallallahu taala alayhi wa sallam. sëñ bi noonu la ubbi ko danaa bu ma waxee amma ba'd da caa teg kii nga xam ne day liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal fépp nag moo xam day tukki moo xam tukki wut fu mu nekk rek ma ngay liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moom dafa jël ci baati yonente bi yi nga xam ne dafa rafet ba mel ni ay wurus la jël muy ay xadis yu wér yu mu tànn dajale leen ci téere bii tudde ko nag nafaisu durar mooy lu rafet baat yu rafet ba mel ni wurusu dur nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar daa di ñaan nag ne suñ borom de yàlla na ko yàlla def moom téere bii di xadis yi muy texe képp koo xam ne daf koo mokkal képp ku góorgóorlu ba mokkal xadis yi mu dajale fii yàlla na ko yàlla def muy saw bus ak texem kon loolu la sëñ bi ñaan ci téere bi. kon nag alxadisul awwal mooy xawluhu waxam ja sallallahu taala alayhi wa sallam ne maa min abdin amut benn jaam yasjud bopp day sujud fa yaquul tamit wax ne rabbi yow sama boroom igfir yàlla na nga jéggal lii ñel ma salaasa marraat ñetti yoon illa xufira ndare bu yàlla dafay jéggal la ñel ko qabla an yarfaxa ci njëkk mu yëkkati rasahu boppam. xadis bu yéeme la te bari yërmande te mata xam dane ku baax ki sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne ab jaam saa bu sujootee daa di wax ne yàlla na nga ma jéggal mu wax ko ñetti yoon rabbi xfir lii balaa yëkkati boppam yàlla jéggal ko. loolu mooy xadis bi njëkk bi nu xam ne nag sujootal yàlla rek moo bari ngëneel lool yonent bi wax ko ci barab yeneen yu baree bari am na fu mu waxaat ne ab jaam na xam ne saa yu sujootee rek lay gën a jege yàlla kenn ku ne bu sujootee lay gën a jege yàlla boroomam na farlu ca ñaan jamono yooye. am na beneen xadis it bu mu waxaat ne ab jaam saa yu sujootee iblis day yuuxu daani day tuskare ñeel na ma ibnu adam mii day doomu aadama ji day yàlla daf ko digal sujoot mu amee ci aljanna man mu digal ma sujoot ma lànk mu faye ma ci sawara ak yeneen i xadis yu bari yoo xam ne wane na ci ngëneelal sujoot ngir yàlla. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi